جرنا وقتاً أكس خارج ميا مخامل من أقول لك من تاني خاو مكون لين نعوا را كومبراند ماي من غور لا يسجك تاكسي كندي جيس بنين مساج رومانتيك يانفاي لكو سابورتاب كلول من تفهمي متي defna erreur nak le fait que ma ñew yoxula da ko bëgg rek moy fiir ñu mo doon def non yépp xalaatuma dara mais sama xol rek la topone dila ñaan na nga jéggal ma ndax erreur la من بالنا الأخ خليل يلا مبولة أكيو ميدون دومو آدم
Donc suma baye yépp ñeu nek ak yow. Je pense que ni war nga mëna xam sama jikko. War nga mëna xam que ni man lima capable. Et xaarawuma won que ni sa réaction que ni ni ngay dundé ak man. Man bu doon man la ma nek sa place. Man dina la déglu. Té man mënuma la méré. Man mënuma wax né dama la bëgg ba fay di la méré. Né luma gëna metti nga wax ba lu nekk ba traité mel de tiaga ci kuy sey Clara netti li fi jota jall lu def lu dul yokkat la problème nañ ko jema fatte xamna ni waruma won réagir non mais dama top sama xol te bima kay def xalatuma won nga and ak sa xel Khalid avant may ñew ci yow et pourtant ñepp mo bëggoon ku nekk dawna sama ginnaw combien d'années gisuma la ma tok ma sam sama colère yalla mo mu bolé ak yow yalla mo wax da may sey ak yow kon même tay so jëlun fekkon sax goor sama kaw xalé war nga mëna dal am patience parce que man dama am patience ak yow ba yexi fi xali xolmo lo amul lu gëna fort moy lan sama bëggel ak yow ndax nak bëggel du so méré rek kenn ki dang koy wax lu ko neex so démé ba gif nga wacc est ce que gañoma té yow do ko xam motax fo méré té da ngay and ak sa xel man gisuma lu ñaaw lu mëna la dund ci aduna gisuma ko bëgg na la ba paré ma ngi tok di la seyel té lu may ñaan yalla yalla may ma doom man ak yow ma won la sama ciofé gën la won sama ciofé lu mbëgël mais tuni Khalil goor nga té borom kër nga fi ko fi jaar dara je comprends pas légui bu meya bu nekkaton meya mo régler sama problème ak yow ni ma daxé ma dem bëggato ma gis ma dem té alors que heure la sama xol kenn nekul ci kudul yow duma la foy je suis désolé banal d'accord mon bou ma dina joy lotim banal bande man de jaxlé ma indi fi ndax dama ko defotum bir nit ba son munuma ci dara waye comme yow ma ak yow ñoo bokku nday ak bay suma amé sama nakar dama wara ñu joytu lako ndax luma mën ta faj bo taxawé dina faj té momo mi mu may bëgg ëpp lox ëpp na ma lox sax nak ba paré da ngay xol fami biñu bokku ndar gañu juddo ba toll ni ñu toll ñepp bayé ñu xel momo ñew Dakar gi jël xalé bu jigen fat ko waxna goudi waxna becc suma ko woy ci birum ne ba wax ak mom ba defé ne bayina rek affaire dañ mel lolay dem na ba maré mi nga xamanteni mok momo ñoo bokku nday ak bay ma am leen ñom kessé muy benn bu goor benn bu jigen wonona roy ci man xor fi ma jaar ba aksi fi marem mujuna genn keur gi dem ndax momo ni mu nek xalé bu jigen bi té maré mi jigen bu né mo mëna xam lu ñaaw té duko xol duko def diko daw waxuma la mo mi dom ci ko di sama taw xalé bu jigen bi nak xawma da ko liggé xawma da ko sungu xawma da ko réen mais heure bu ma woyé momo ba waxtaan ak mom ba défé né bana rek yef ci takkat xalé bi dem na ba def may affronter suma ko né ben munuma fukk ba wërma xolal ni ma jéxé xolal ni ma mel bëggutuma lek bëggutuma naan ndax gatch gi ma mëmo na tek ci diggu dëkk bi bala mu ma dal donte mu ci yoon wi yow mi ne jaay xeyna bo ci joggé xeyna dina changer lolu ma fi indi tay wa dégglu na say cadeau mëmo yaakar na né
lolu bu ko defé da def lu ko neex way duma ko ci setan té man ni man may ki sol sama dal ñew bu ci kër ga nga tok momo tok ma wax ko li ma kay wax ndax momo du tilimal suñu fami lumuy def ni musta am ci fami bi té momo yow la yab waye momo yabuma mais mom xoluñu lu ko neex lu la neex ci lay way lima neex ci lay way wax nga ko sey bir wax ma ngi yow bok nday ak bay fuma gisse sey rongoñ warna meuna fexé am taxaway go xamantene sey rongoñ yoy ma famp ko momo top xalé bu jigen bi mu melni xalé bu jigen bi sunku fuko rayu ko joxuko mu nan fasu ko ci ndig da tay lum nekké ñak fayda gogu ci mom la man mi ñiam ñakuma fayda yow mi ndayam ñako fayda kon fan la foré ñak fayda moma jaaxal fan la ko foré momo nak dina mo wax ci ni wala ci na waye momo bëss bu mo ñëwé nga tok ma tok ñu jakarlo man ak mom lamay wax momo yow di ngi ko deg momo yabuma yow la yab momo dafa yabaté passé nako rakam bu ndaw ko xamantene ni juddogul xamagul dara ci aduna ndegam mom mo meuna xam lu ñaaw ba genn kër gi ndax mom ñaawteef gu mi def ci biir kër gi mu meuna dem nga xamne ne kon lu mu nekké bi jam waye nak day sonal bopam momo suma leen dina nekk nit te dina régler te dina wéy suñu ndigal ni ñu bëgge bu yebbo nga gëm ndax momo yabuma yow la yab te lima la wax ni gëm ko to nga takku ko teer momo buñu jakarlo man ak mom wallahi alazim dana yaakaar na sax ma ak mom mësu ñoo tassé fenn ci yoon té li man mala ko wax saxel na dal soxol na sét lekkal nanal te dal ba yandor ya ngi may dég dék na la sa aajo nak fajum bama ñew kër ga te man may ki ñew kër ga tok ak mom ak yow ñi tok ñi waxtaan Mais boy, dama lay cool bu son dama la jott, da nga ma dougal lis noir yow. Est-ce que jawale? Comment dama jawale? Ban. Jawale. Yo, xana da nga am client bu bes mo tax ngay gemé ni. Quoi yo? Fis grawul de. Waxo duma nga xade. Eh, mun na wacc après ma yegg de. Dama re, ki jawale jamour la nga nan. Client la, ki li mo wax. Ban jawale. Eh, xamala sa nga xabi du man nga xade. Yo, grand da ngay insister. Fal. Lo insister. Lose man la wose wose ay djoul bi nan wose wose lan yow man dama tuddou non moy lose yow moma jaax kan nga tuddou lose moma jaax man nga tuddou khadija nga nan ma lose mbay nga ma ni borom kram ma ci glace bu neex bi wala ki boko waxte kram ma ci glace ma yow grand yow da nga rew han ni wax ngay insister yow waxal ak sa ki re way yow mi lañuy waxa yow sa dama client nga ngay xaar pale fi client fi jabaru jam la dama sa numero way eh c'est ce code mo ngi nan ma code eh bebe pare de ko lima la wax sa yow ko bay ngay insister eh wax ndank s'il te plaît fi mbéd la loy def ni eh mouvel lose man la re manam kërëm ma ci glace bu neex way yow merde à la fée way ma ci glace yow eh xamala pal mouvel nga ma ma ci glace bu ken xam bebe s'il te plaît def yow waxal ak sa client bi mu yam de yow yak kat nga eh bebe pal dégager fi ok ma yag ko ru ci ko mouvel nga ma ri bebe yow ki ri tiaga yow xana yow ay tiaga yow Amo lu lu may la jabar yow ki di tiaga nga ma jabar bebe bay ko eh s'il te plaît fi bête la bu répondre ki way kay legul lan nga ci meun wala fekkan fi ni nga taxaw na rek sama bebe ñewal nga neex rek sa li yag na xa jutto nga nan jabar bebe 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 kay s'il te plaît harul yo eh taxaw ki man ka way yow ki dama ko xam c'est la première fois ma ki di insister nga nan xamul way yow ki dama ko xam xam nga wax na ay loose bay deglu ma deglu ma ya avec yow gisna bu ne wa bébé fi mbéd la ni nga may def man dama tuddu loose bay wa bébé eh bulima bébé ha bulima bébé yow ki lim doon wax ni moy la yow ki wax yi mi wax man mang koy doga deg di loy ki dafa doon insister ce qui veut dire que xamna bu baax limi wax bébé man loose bay la tuddu wala khadija
man nga leralal ma ci lool la lay leral ki bu fekke yak kat la nak ki sera première femme gi sumu taxaw di insister yow kagn nga tuddu Louise Mbaye kon nga wara xamne ki limi wax du deug Kharija gi nga situation bi ni jot nañ ko dund ma ak yow gi nga bu fekke dafa am len lo may neub wax ma nga legi sele ma la lay neub neubutuma la ba heure bi di la neub luma lay neub ki bu fekke dafa bëgg ñew pour yak nak ki yakul dar ki mi ngi insister nan Louise Mbaye Louise Mbaye Louise Mbaye yow mën na wa na chaque fois ni la Louise Mbaye na xamé wala Kharija yo da nga jugge yow legui pour trahir trahison mo nek sa xel gis nga len la lay wax bu fekke lol gis buma deme ba découvrir que nala lerne je vais te rayer de ma vie yo man ma lay trahir ma yo trahir ma la ba heure bi dina trahir khalatal benen khalat benen jigen meunal trahir mais pas Kharija yo del khalat lu rafet way yow Kharija sa vie bu fekke dafa am encore leneen lo ma ci neub c'est le moment dite bi pa bo waxuma xamal ni sani fini yo lan la lay neub neubatuma la ba heure bi dina neub OK ba Ndou Louise Mbaye Mais fessi ya ngi mort Yes Duma la Ah mais fessi yow gada la commencé la gain bay ñaan duma la Duma Louise Mbaye da nga jaawale Mo faté Tour bi bi moy deux fois makoy dé waxon nañ ma Louise wa tay encore ñu ñal ñepp insista jonne na nak ma dem sama kër yaay waxtaan na mo fekke dafa am lenn lu ma wa xam mu leral ana mama mama xamna am nga ni la waaw mama mama tof khadi jay sama toga di yak da am fuma jëm yow da nga bëgg yapp ñin ñi wala lan la eh fëccé eh tiil sa lamine bi la wax yow eh attends arrête da ngay nopi nopi amo droit ya mëgé yow ah ok yow ya indi xalé bu jigen bi ci biir kër gi nekk ak mom am fit waxatuñ lool nga ton doomu jambour ëmbël ko légi yow yaay xalé bu ndaw bo xamné ni jittogo bëgg indi ci biir famille lo xamné musul am xam nga lan la lay yëgal buñu fonto buñu yapp do nekk lu ndaw dama go fenn nga nan da ngay jëm xajamal suñu famille bi ya ngay dégg bu baax sino dina am fo xamné man ak yoon nañ fa aw ana xalé bu jigen bi dafa génn nga wax dina la xamal len ay bagage bu ñëwé na ko genn genn ci biti ya ngay dégg bu baax té lén la lay xamal suba dina fi ñëw gis nga suma ko fi féké té genné woko yow ci sa wal bop yow dina metti ci yow té man ma kay toroxal genn ko ci biti bayuma la nga yeggalé Tu m'as merde. Tu m'as merde. Ça y est, elle a même expliqué. Tu as fait un peu de temps, tu as fait un peu de temps, tu as expliqué. Tu es un peu de temps. Tu as entendu ce que je veux dire. Ce que je veux dire, c'est que je veux dire. Si je suis arrivé à la maison, je vais le faire. Si je suis arrivé à la maison, je vais le faire. Yannar. Oui. Tu as fait un peu de temps, je vais venir ici. Je suis venu. Jerejef ki dafa ñak jom
jërëjëf def nga yëf kilifa da nga fexé sa sikim bi nga war ko ha tay ñu jaay xeyda ci kër gi benn xalé do fi nek ci cëpp cëpp ka lay lay sama kaw cëppiti ñu jaay dañu wote tay de kenn du ngang benn baata fi am tay yo iska nit nga yo ya ñak jom yo nga def su bune weng weng ay may ron sama jaay li sa yo ya ñak jom momo momo ya ñak jom yo am nga len lot loy waxati yo billah ya ñak jom ya juddo ci gem namp ci mbam sim wattu de ci biti la jëm ci xaj Tak.